ba indi yoon yu bees ba mun a am xaalis xoolal Touba ñaata jeunes ñoo fa nekk di def TikTok du jeex kenn amu ci 1 franc da ngay def TikTok daanaka dugal ko ci compte bi nit ñi di la seetaan nga ciy amee vue ak i j'aime point am ay njiit yu nul maanaam ay njiit yu cuune est-ce que xam nga bu weer deewee opérateur téléphone mobile yi dañuy defal virement fay waa TikTok dañuy defal virement fay waa WhatsApp waaw dañuy defal virement fay waa YouTube suñu gouvernement war nañu mun a intelligent jàkkaarloo ak ni ñu wax see gafam la mooy multinational yooyu ne leen désormais pour opérateurs yi fay leen faw ngeen fay gone yi ci TikTok vraiment bu ngeen fayee gone yi ci TikTok fay gone yi ci Instagram mais gone gu ci nekk bu amee 1 million jàpp 1 million 500 mais loolu xaalisu société la. waaw ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar ñuy teewlu DBT di wax ni kàddu Bougane Gueye Dany leen bëgg a def benn taxaw seetlu rek bu du gudd ndax dañoo jàpp ni suñu réew mii di Sénégal nekk na si ñun lu sérieux loo xamante ni bi képp ku koy laaj war koo mën a jiite war ngaa nekk yow sa bopp nit ku sérieux nag li ñu koy xamee mooy lépp looy wax lépp looy wax te amoo ci xam-xam nga teg ko ci suuf wala nga laaj ko pare waaye di wax di làmbatu ñi xam buñ la déggee dañuy xam ne yow mii motoo joxum réew moo tax léeg-léeg nit dina wax ba gas boppam suul ko te du ko yëg wala nit di wax ba yeew boppam man Bougane dama naan dégg ñu naan du waxkatu dëgg waaye lii mu mujj a wax tax na ma tey ci moom. waaw kon kàddu yi li ñu siy njëkk a leeral mooy dafa wax ni xale yi nekk Touba xëy na dafa tudd Touba ndax fa leen gën a bare dañuy def TikTok ba pare toog luñ si gagné 1 franc loolu njuumte la am na technique yooyu def dëgg la. TikTok tàmbaleegul fay Sénégal mais am na technique yooyu def dana la mën a fay comme ni muy fayee ñu nekkul Sénégal loolu am na ñu nekk fii Sénégal di ci fayeeku di si gañe xaalis te xam nañ technique bii may wax te buñ déggee di xam lii may wax ndax mi ngi mel ne tey da ngay jox say coordonnées ku nekk koo xam ne réew mu nga nekk TikTok mu ngi fay mu ubbil la compte yi foofu paramètre la lépp foofu mel ni kenn yow yaa ngi foofu ngay dugal say contenu dan lay fay normal parce que foofu bu nee doo ci gagné 1 franc loolu du dëgg moom nee na li waral loolu njiit yu cuune maanaam loolu président Bassirou Diomaye la ko jiiñ mais loolu lan moo ci yoonu président lu ci yoonam wax dëgg fa yàlla Bougane lii ngay wax yoonu président nekku ci ndax képp ku jóg nekk ci benn moo xam YouTube wala TikTok di def say contenu ya ngay def perto ko bu jaaree ci yoon teg ko ci yoon ñooñi ñoo lay fay léegi moom nee na opérateur téléphonique yi bu weeru deewee dañuy def virement fay waa TikTok fay waa YouTube fay Facebook kii moo ñëwee yàlla. waaw maanaam li mu wax fii ni suñu gouvernement bi ñoo war a intelligent jàkkaarloo ak multinationales yi. ni leen dëggeen yi fay gone yi nekk TikTok ak YouTube ak Facebook ma ni ko kii moo xamadi dara moom dafa xamul ni YouTube li muy fay état bi sax fayu ko ndax YouTube dana fay ba 20 millions am na ñu ngi koy fay fii ci Sénégal wala ak lu ko ëpp dina fay ba lépp lay fay compte bu si nekk plus de 70 euros bu ko amee mu envoyé la ko sa compte ba 1000 euros. ba 5000 ba loo am ndax am na ñu fayee ko 5000 euros ci YouTube bi Bougane nag am na télé am na rajo mais li muy wax maîtriser wu ko man nag li ma si metti mooy comme dafa bëgg a jiite suñ réew mi dëgg-dëgg nag waxam ji maanaam tax na ma gëm ni liñ koy tuumaal naan du waxkatu dëgg loolu li moo ko confirmé léegi nag dama bëgg mu comprendre xam ni ma wax ko naka la YouTube bi fayee YouTube ñu bari daan naan ñu bari loolu la ñuy wax naan pour mu fay la fan la jëlee xaalis bi muy fay ñu bari xamuñu ko te pourtant boo dawaloon sa xel tuuti même pas nga jàng ko mais nga dawal sa xel tuuti di nga war a xam YouTube fan lay jëlee xaalis am na ñoo xam dañ naan crédit téléphone yi nit ñi jënd ci la YouTube di récupérer comme moom ni ma ko waxee nii am na ñoom gëm-gëm boobu lan yàgg am même man mi yàgg naa am gëm-gëm boobu ne crédit yi ngay jënd ci lan lay fayawaat te jàpp ni day borom téléphone bi day fay YouTube fayal la ci déedéet YouTube liggéeyul noonu plateforme yi ba ci Facebook ak TikTok liggéeyul noonu
fi ñuy jëlee xaalis pour fay la du fenn fudul ay publicité parce que ku yàgg a dugg YouTube wala Facebook da nga seetaan vidéo ba mu yàgg YouTube dagg arrêté vidéo bi dugal fa ab publicité moo xam 10 secondes 1 minute 2 minutes ba 5 minutes sax am na publicité yu koy mat ça dépend publicité boobu YouTube moomu ko dafa am borom publicité ba moom mooy fay waa YouTube bu fayee waa YouTube ni ko dinaa la ko dugalal tant de fois ci vidéo yi léegi vidéo booy seetaan yow yaay créer sa contenu bopp indi sa idée nit ka sa idée intéressé mu toog di ko déglu bu koy seetaan vidéo publicité ba ñëw kay seetaan bu fekkee ignoré wu ko ndax am na benn bouton buy nekk suuf bu ñuy bind ignoré bu fekkente ni ignoré woo ko bàyyi ko mu daw ba jeex wala soit mu daw ba xaaj loo ci mënti seetaan rek YouTube loolu da koy compter bu weer wi deewee 28 derniers jours li may wax youtubeurs yi xam nañ ko bu ko matee mu dajale 28 derniers jours yi passé si li nga ci am envoyé la ko sa compte AdSense bu la ko fa envoyé bu fekkee mën na 70 euros le 21 mu envoyé ak sa compte bu ko matul da nga fay teewaat ba muy mat ndax am na compte yoo xam ne amuñu doole am na compte yoo xam chaque fin de mois ñu am 1000 euros ba 5000 euros te boo ko demee si banque bi ñu le 21 ñu envoyé la ko boo demee sa banque ñu jox la ko li may wax ni nag làmbatuuma ko am télé ak rajo ak yor foo waxee rëy làmmiñ wax dëgg fa yàlla texul ni da ngay wax lu la neex ñu dégg ko xam ne lii ngay wax du dëgg ñu bàyyi ko mu jàll loolu moom man nag lii sax mosuma ko def nit wax nga ñëw naan da ngay weddi mais comme dafa bëgg a jiite suñu réew mi loolu rek moo ma si déranger kon YouTube noonu lay fayee YouTube moo dàq fay état bi muy tuumaal naan intelligent wun publicité yi daw ci biir yooyu foofu la YouTube di jëlee xaalis te YouTube bu ko jëlee sax daanaka dafay xaaj li ñu koy fay jox la ko yow borom contenu bi ndax day jàpp ni moom créé wul contenu moom plateforme am la yor nit ki ñëw bëgg a jàllale publicité am yow mi moom sa vidéo te bala yow mi moom sa vidéo mu jàllale ko si bu ko jàllalee boo yor dee mu fay la te aussi du question que da ngay ubbi sa chaîne YouTube tey rek YouTube commencé sa jàllale vidéo de di si commencé jàllale publicité de sart bi mu lay tegal ñaari sart la ñetti sart sax la lay tegal YouTube pour mu leer da ngay am 1000 abonnés ba pare am 4000 heures de visionnage loolu boo ko amee di nga éligible pour nga mën a envoyer monétisation boo ko envoyé YouTube dina dugg sa chaîne xool ba xam yow contenu yi si nekk vidéo yi ba xam yow yaa ko créé sa yëfi bopp la wala da ngaa dem télécharger réutilisation de contenu loolu la ko YouTube di tuddee bu fekkee loolu nga def da koy rejeté bu fekkee xool na xam ni càmbar na ko ba gis ni lépp yow yaa ko moom da koy bàyyi mu jàll bu ko bàyyee mu jàll nag si lay commencé nag di placer ay vidéo am ci ay publicité am ci say vidéo képp ku ko seetaan moom jeex rek mu compté ko fay la kon Bougane bu jugee taxaw naan état bi intelligent wu noog ñiy def TikTok ak YouTube nekk si réseaux sociaux amuñu benn dërëm li muy wax c'est pas vrai du dëgg ñi ngi leen di jaajëfal si teewul bi di leen gërëm di jégalu si kàddu yi bu amee lu ci xaw a dëng ñu ngi koy jégalu bu baax di leen wax ngeen di ñu xaar fii ci DBT abonné di xaar yenn jàngat ak actualité incha allah di leen wéyal lii ak lu ni mel incha allah jërëjëf.